muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew moo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci sa tur ak sa sant xanaa nag di yëkkatee kàddu yoo xam ne rek kàddu yi du bari jëm ci yëngu-yëngu yi xew ci réew mi te ñëpp ko yëgandoo ñun ñëpp noo gis fan yi li ñuy dund muy mbir moo xam ne xam nañ fu muy tàmbalee waaye xamuñ fu muy yem di mbir moo xam ne nag ay responsabilité yu bari moo ci ne kenn ku nekk am nga ci sa wàll waaye wàll wi ci gën a rëy nag ñoom politiciens yi ñoo ko yor ñoo ko moom ndax yëngu bi bu amee mu ngi bàyyi ko ci ñoom ak seenu doxin ak seenu doxalin muy mbir moo xam ne nag képp ku war a wax ku nekk ñu dee déglu war nga jee yëkkati sa kàddu wax ci ndax mbir la moo xam ne kenn ku ci nekk mën naa law baag si ci yow te yonent bi dafa wax ne fitna mi ngi nelaw yàlla nag rëbb na képp koo xam ne ki yaa ngi yee fitna te lii yee fitna rek lay tekki kon kenn ku ci ne war nga cee yëkkati sa kàddu wax ci sa kem kàttan te yàlla dafa wax ne na ngeen moytandiku fitna ndax kat saa boo ko yëkkatee fitna du yem ci bopp bi yow mi ko yëkkati rek dana àgg ba ci koo xam ne kii sax jàpputoon ne fitna ji dana àgg ci moom muy mbir moo xam ne nag mbetteel moo ci am ndax li ci mbetteel amee mooy kii nga xam ne moom la ñu fal muy président de la république ñun ñëpp dañoo amoon ci moom yaakaar àndandoo woon fal ko teg ko ci boppu réew mi jàppoon ne bu agsee ci réew mi dana doon ndimbal ci doomu aadama yi dana doon yërmaande ci ñoom ndax it loolu la ñu wanoon bi muy jóg ab yar rek la ñu wanoon akuk teey akuk dal jaar-jaar yim jaar itam yëpp bu ci ne gis nañ ne ak jub la fa jaare baag si tey ci taxaw di laaj réew mi moo tax it bi mu ko laajee ñëpp dañoo daal di am yaakaar rek ci jàppale ko ci ba mu jot ci waaye gis nañ ne nag ba mu jotee ba noppi yéeg nañ ne nag jikkoy wut bokkut ak jikkoy am jikkoy wutam de moom rafetlu woon nañ ko lool waaye jikkoy amam nag moom rafetu ndax li tax rafetut mooy mel na ne lépp lu mu ŋànk du ko bàyyi te it bàyyiwut xel ñi ko joxoon lii ndax gis naa ne nag ci doole rek lay doxee xawma nag daf dul yëg mbir yi xawma ci ñi koy jàppale la waaye doxin yi moo am na ju lu rafetu kon nag bu lu mel ni xewee war nañ cee wax nag ngir mu dégg nu mën a dellu siwaat nag xam ne ay yaakaar yu bàyyee daje woon ci moom day woon ci boppam bi ñu yëg ko yaakaar loolee nag bokkut ak lii feeñ man nag ci ñi ko doon jàppale laa bokk waaye tuuti laa dox rek gis ne lii ma gis xaw ma ko ndax gis naa ne lenn lu ci nekk nañ ko waxee woon ba tax nu yaakaare ko bañ ci àggee demewul noona waxoon naa leen ko fii kere ba ñuy tàmbali laa leen wax bañ doxee tuuti laa leen waxoon ni politiciens yii na ngeen ci teey ndax li ngeen ci teey kat mooy nit lañ yoo xam ne lii ñu lay wax bokkut ak liñ gëm bu jëf jotee itam seeni jëf du bokk ak seeni wax la ñuy jëf du bokk li ñuy wax te la ñoom ñëpp ñoo ci yem daa fekk ne moom mi moo ne ci bopp bi moom lañ sañ a waxal ndax moo ne ci bopp bi waaye ñeneen ci des yëpp it nag ñoo bokk luñ gëm ndax nit moom gannaaw soo doxalin saa buñ ci tuddee diine nga ne du ci dal te doon ab julit kon la ngay wax am na leneen lu na ci biir te gis nañ ne doxin wi moom nanguwuñ diine ji laal ko fenn
kilifa diine yi sax nanguwuñ sax ñu am ci baat nangu ñu am ci accès ci mbir mi boo tax bañ tàmbalee rek laa leen waxoon na ngeen ci teey noonu ma leen ko waxoon laa ko waxoon parce que dama leen a waxoon ne politiciens yi koo ci farle daf laa neex rek waaye ku ci nekk ci opposition bi lim lay wax bu demee bi ci kaw du bokk ak li muy jëfe may leen woon nag da ngeen koy natt ci gàddu golo rek gàddu golo daal boo jigéen bëggee génne golo goo xam ne gii dafa xóotu ci bët wala dafa gudd tëb genn da ngay sonal sa bopp rek waaye golo goo génne boo ko xoolee ba di day xóot genn ba day gudd ñoom itam nag noonu la ñu mel seen mbir doxalin bi nag feeñ na nii tey kon nag buñ sañoon daal ñu wàññeekuwaat dellu si buñ sañoon daal ñu wàññeekuwaat dellu si ndax keroog bi ñu ñëwee ni ñuy def référendum bi fii bañ wootee ci Darou Khoudoss bañ waxee dama leen ne référendum bii de war ngeen cee teey ndax nag point yi ñu dëxañ ci biir de maîtrise wu leen ko xamu leen ko yéen sëriñ si xamu leen ko seen taalibe bi xamu leen ko kon nag dafa jaadu woon ngeen xam li ci nekk door ko mën a wate waaye lii de xamu leen ko kon nag li baax mooy la leen lislaam sant def leen ko Sëñ Tuubaa daf leen a waxoon ne man Sëñ Tuubaa maa wax ne araam na ci bépp mu kàllaf mu jëf bépp jëf boo xam ne bii xamul lu di àtteem ci diine te ginnaaw xamu leen ko nag kon da ngeen cee war a taxaw ba tax na Tuubaa wate wu ñu waxtaan di référendum ba waaye bañ ko watee it gis nañ ko point yi benn bu ci nekk bu génnee la naxasaale loo xam laxasaale ci biiram loo xam ne lii xam nañ ne lii taxoon ñu di ko dëxëñ keroog ba fi président Amérique bi ñëwee Obama di wax ci mbirum góor jigéen ak wax lam ci wax bàggal da ko ne nun pour le moment pareeguñu ma ne ko nu itam de pour le moment noo ngi lay xaar dégg nañ pour le moment ji xam nañ ne am na lu làqu ci gannaaw loolu tey feeñ na tey mbir moomu tey mi ngi ne fàng mi coow laa ngi ne coob ba ñu di ko nëbbu ci biir lépp lu ñëw itam noonu lay demee mbir yi lu ci xew lu nekk noonu rek lay demee léegi nag àgg nañ ci fi mu toll nii mel na ne dara des ci nag lu may jëfandikoo nag doole joo xam ne ci ay caaxaan lañ ko def ndax nag lii xew nii kii mu xewee ci moom muy seen nattungoo di ñu bokk lu ñuy def te fii mu jaar ñoom jaaroon nañu fi lii muy wax moom lañ doon wax ñoom nun ñii lañ ko doon waxal kon buñ toogee ba léegi lañ doon wax nangootuñ ko wax lañ doon def nangootuñ ko def ku ko def ñu dal sa kaw loolu nag wax dëgg yàlla loolu nag du neex kenn ndax dëgg ci boppam dafay loo xam ne yàllaa ko moom te nag li gën a bon ci àdduna nag mooy bundu xataal nit te mu wóoree bundu xataal gi nga koy bundu xataal teguloo ko ci dëgg ci sa bakkan dong nga ko teg te politiciens yi dañoo tàmm lu bon façon bi ñuy dundee dafa baaxut mooy day jàpp ne doomu aadama yi amuñuy xel ndax taxaw ci fen wu leer nañ ñi ñëpp xam ne wu fen la nga bëgg koo dëggal teg ci sa tànk bëgg a wan nit ñi di dëgg la bëgg cee teg doole moom de nit ñi mën nañ cee ñàkk pexe ba duñ ci mën dara waaye du tey ñu xam ne li yow fen la fitna ji nag lii dong moo ko indi kon nag ma bëggoon ñu dellu si waat ndax dara gënta bon tiim lu weex tiim lu ñuul kukk yéen ñëpp ngeen tiim ko muy lu ñuul kukk ngeen ne mbir mi dafa weex bëgg a wan nit ñi lii mu tiim ñuulu dafa weex bu ngeen ko waxee te nit ñi xam dafa ñuul kukk rek politiciens yi nag seen jikko yi war nañ ko sensé nit koo xam ne kii li ngay xëy wax ci suba du bokk ak li ngay wax ci midi du bokk ak li ngay wax ci guddi dane da ngaa bëgg a jiite doomu aadama yi loolu du lu baax jikko jii nag ñu bëgg a jëmbat ci doomu aadama yi buñ ko jëmbatee ba mu sax ci ñoom sax duñ ci mucc ndax mbir lay doon moo xam ne bi dana àgg ci ñëpp ndax buñ demee ba kenn gëmatu dara kenn jàppatu dara kenn faaleetu dara su boobaa képp ku nekk seen kanam da nga am jafe-jafe te keroog bi mbas mi amee biñ ko waxee ba police yi génn ak gendarme yi di dóor nit ñi di leen jàpp di leen tëj di leen fekk seen jàkka yi di tëj man leen yéen de seetlu leen li ngeen def yéen ñi ngeen di dóor ak a tëj ak a jàpp ak a def li ngeen leen def maanaam ndigalul seen borom lañ yéen ñoom ci seen ndigalal yàlla si ndigalal seen borom ci lañ nekk yéen ñii ngeen nekk ci seen ndigalal borom maanaam ki leen seen kilifa yéen li leen seen kilifa digal moo tax ngeen di dóor nit ñi bëgg leen a bàyyi leen seen kilifa digal loolu de war ngeen cee xoolaat baax a baax may leen nit ñi nag maanaam bañuñu ñàkkuñoo gëm mbas mi ndax teg nañ ci seen bët ndax gis nañ muy dal nit ñi gis nañ leen di faat waaye li ci mat a jànge mooy weddi gi ñu weddi politiciens yi nga xam ne maanaam wax xabaar bii ñu wax ne ñoom ñoo wax ne mbas mi am na xabaar boobu lañ weddi
nit nag boo demee ba nga xam ne bii saa boo waxee dëgg mu weddi ko saa boo mu neew fen la te yaa ko jëmbat ci moom jooju jikko de ëpp naa maasale bu dajem réew daana ko ci tey nag yonent bi neen wax ne nit ki dana di fen ba yàgg ñu bind ko ci fa yàlla mbind mu rëy nit diw di ab fenkat la lépp lu mu waxati même bu doon dëgg fen lay tekki te noonu lay demee nag ndax nit ki dana wax dëgg ba noppi dëgg gi wàññeeku nekk aw fen ndax boo jàngi surtout munaafiqiin yàlla daf lay wax ne naafeq yi de yow yónente bu ñëwee ne la yaay yónente bi de loolu di dëgg la waaye ñoom nag dañuy fen yow yónente bi dëgg la waaye ñoom dañuy fen li ñuy wax dëgg politiciens yi foofu la ñu àgg dañoo àgg ci lu ñu waxati kenn du ko gëm kon nag noo ngi woo Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo ko dar mbir mi ñu teg ko ci suuf parce que aw fen la te même buñ demoon ba am ci ndam ba jekku waa ji def ko li ñu ko bëgg a def it nit ñi dañuy xam ne ci doole la ko teg waaye du dara su boobaa nag doomu aadama yi dañ leen di gën di weddi dong police yi ak gendarmerie yi nañu teeylu xam ne population bi ñu jàkkaarloo ñoo fal Macky Sall mi leen fal te ñu xam ne ci seenu ñaq wi ñu liggéey ci lañ leen di fay ñoom kon nag waruñu leen a def ay noon dañoo àgg ci fi mu toll nii gendarmerie yi ak police yi ak doomu aadama yi dañoo mel ne ay noon lañ fu ñu daje fu nekk maanaam daanaka xeex rek la ñuy dëkkee ba sax àgg na ci ñoo xam ne àgg nañ ci jël ay bal di ko tiiri ci kaw doomu aadama yi te xam ne doomu aadama yi bañ leen di faluñ leen woon ngir ñuy jàmmaarloo ak ñoom dañ leen a faroon ngir ñu aar leen buñ àggee ci nag maanaam ki la doon aar boo ko séenee di daw loolu mat naa xoolaat damaa xamul nag ci formation bi ñu leen di formé la xaw ma liñ leen di wax la ndax ni jàkkaarloog nit koo xam ne bi mu lay fal daa bëgg nga garder ko bëgg nga yoral ko sécurité am nga wàññeeku maanaam di ko def loo xam ne bii maanaam fu mu la seen daw loolu mat naa xoolaat nag moom dañ bàyyi ci xel xam ne képp koo ci xam ne kii def ko loo ci wët a def moo xam nit koo ci rey la wala nit koo ci gaañ la wallaay da nga rendre compte ci kanam yàlla wa kulluhum aati yawmal qiyaamati farda kenn ku nekk da nga teew ci kanam yàlla ba defe ne yow dong la yàlla ma sa bind kon nag teeyluwaat leen ñii ngeen xam ne mi noonu la force de la force nii la force de l'ordre yi def ak nit ñi nañ ci teeyaat bu baax a baax ndax ki leen koy digal nit ñooñu ngay jàmmaar lool ñoom ñoo ko fal jox ko doole ji yow moomu mu jox doole ji itam buñ rekki woon doole ji ndax nit dafa war a am lu mu sant yàlla ndax sant yàlla mooy nga doon soo dajeeg sa moroom gor di sa moroom nawle di sa moroomu nit soo ko taxawloo mu taxaw boo ko laajee mu jox la boo ko wooyee mu wuyu la te ñi mu wut a def dara ngir daraja jum la jox moom nga wàññeeku nag daraja jooju nga fàtte ko ba di ko ci menacé di ko ci def yenn yi mat naa xoolaat bu baax a baax lii nu gis kat xamuñ ko te dalul suñu xel ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ñoom itam leen delloo seen xel bu baax xam ne réew mi buñ ko yàqee seen bopp lañ yàqaluñ ko Macky Sall yàqaluñ ko gendarmerie bi yàqaluñ ko kenn nañ ko xoolaat bu baax a baax ba yàq yu bari yi ñuy def ñu bàyyi ko te kilifa gi woo leen wax ak ñoom ñu déglu li ñuy wax ñu jaar ci yoon woowu bu ko defee ñi nga xam ne ñooy àttekat yi nañu ragal yàlla ci li ñuy def doomu aadama yaa ngi leen di xool de waaye nag malaaka yaa ngi kiraaman kaatibiin seen bagg yi di leen xool te di leen déglu nag ku ci yaakaar ne maanaam mën ngaa def benn pexe ba raw sa bis dana ñëw te ku ci àtte lu dëgg nun nit ñi lay xool ñuy njëkk a xam ne sa àtte bii du dëgg daañ la ci xeebe daañ la ci weddee assemblée nationale nañ xoolaat seen doxin am na doxin woo xam ne wii dara jëru ko ndax bañ leen di fal ñuy ay député dañoo bëggoon ñu tëral yoon woo xam ne wii maanaam dana tax ñuy àtte jaar yoon exécutif bi jaar yoon waaye buñ àggee nag ñoom itam ba nga xam ne ci doxin wii dong la ñuy dox ñun ñi leen faroon ñu leen di xool xam ne ñii doxaluñ dara li ñuy def dara du ci dëgg buñ jàpp ne mën nañ ko wengal wala ñu laxas ko fenn ba nii ñu duñ xam ne lii du dëgg moom koy xanaa dañ ci ñàkk man dara waaye du tey ñu xam ne lii du dëgg waaye nag dañ la ci xeebe tey da ngay rendre compte ci kanam yàlla kon maa ngi woo population bépp maa ngi woo président Macky Sall maa ngi woo législatif yi mooy assemblée nationale attekat yi nga xam ne mbir wi seen loxo lay mujj nañu ragal yàlla te xam ne bis dana ñëw te dund gi lu gàtt la de te doomu aadama di soo nee ba dund juróom benn fukki at xam nga ne lay dese bëriwut diggante boobu nag def fi loo xam ne bu ëllëgee gi si biir mën na laa andil ak béel ci sawara bu ëllëgee te àttekat yi ñett rek lañ ñaari sawara lañ jëm benn bi rek moo ci jëm àjjana kon kenn ku nekk booleel sa bopp ci ñi jëm àjjana waaye mbir mii kat nii ñu ko jëlee ko dënd nii te lépp ñëpp xam ne dara du ci dëggaaw fenn la buñ ko defee ba dëggal ko ba teg seen tànk ba dëggal ko la muy jur mooy doomu aadama yi weddi leen ba faaw ndax nit nag saa bu defee loo mënul dara it da nga xam ne mënoo ci dara waaye bu du dëgg da nga xam ne du dëgg kon noo ngi woo ñëpp ci dal noo ngi woo ñëpp di jàmm di woo président mu wàññeekuwaat dellu si ndax nag kat
mbir bu fekkee àgg na fenn fi kilifa ci wax ndax kilifay diine yi ñu bëgg a tooñ kilifay diine yi seen yoon nekku ci wax nañ li ñu war a wax ñu ngi koy wax kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo yore politique bi ñoo mën a maye jàmm kon nag noo ngi woo ñëpp noo ngi waat ñëpp noo ngi woo président bi noo ngi woo ñi ànd ak moom ñu sës ci moom di woo njaboot nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñu ànd ak dal bakkan yi ci wadd yàlla xaroo leen ajana te mbir mi yàlla na fi yem wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.